Armée nationale du Sénégal, armée nationale sénégalais maa ngi leen di nuyu di leen laaj nag kañ la jom dina ci yéen kañ ngeen di def li leen war ma xanaa lii bu leen warutoon sax ngeen war a xool ci seen nawle yi fu ne ñu naan Sénégal day dox ay mission de paix l'ONU yóbbu leen fu ne CEDEAO yóbbu leen fu ne ci Afrique ña ngi ci ñeent ba juróomi pays yoo xam ne seen moromi nawle ñoo xool xam ne politiciens yii dañuy nax xeet bi di leen nax yéen ci seen bopp ñu jéngu jeexal loola waa Gabon defaat nañ ko tey bërki démb waa Niger waa Mali waa Burkina Faso waa Guinée Conakry kañ ngeen di am jom yéen waa armée nationale bu Sénégal kañ ngeen di nangu doon armée nationale bu Sénégal bañ doon armée nationale pour les politiciens yoo xam ne ay chien leen gën ci réew mi sàcc xaalisu réew mi ay faux billets ay jaay drogue ay napp nit ñi tëj 2000 personnes ci seen réew rey 100 personnes ngeen ne xujj ci camp militaire yi naan drapeau bi ngeen di yëkkati par jour armée nationale du Sénégal dama leen di laaj kañ ngeen di tudd armée nationale pour les Sénégalais kañ ngeen di am jom comme seen moromi nawle yi dama ne lii bu araamoon sax ci loi jar na ngeen def ko yéen gënul waa Guinée gënuñ leen a doon góor waa Mali gënuñ leen a doon góor yéen a ko wax barki démb seenub soldat fii la taxaw Mali naan Maliens yi gënuñ ñëw doon góor te bu muy wax ci seen tur yëpp la waxoon armée nationale bu Sénégal dama leen di laaj lii bu doon dafa araam ci loi sax jar na ngeen def ko libérer seen peuple ak politiciens yi nga xam ne France lañ fi nekkal ils sont comme des chiens ay xaj lañu ay bandi lañu ay criminel lañu yéen a ngi ci teg seen bët nanguwu leen leen a jàpp nanguwu leen leen a enquête nanguwu leen leen a tëj yéen ñi takk dar yi ay civil ñoo leen jàpp di leen manipuler te ngeen ne ay góor ngeen dañ leen a formé tekkal leen ay der solal leen ay tenue jox leen ay arme teg leen ci ay loi ne leen gis ngeen civil yii luñ bëri wax luñ doon ay civil luñ doon ministre politicien suñu demee ba génn sart yi na ngeen leen teg ci yoon yéen a yor doole ji ngeen ne yegg dem leen taali ci waay takki fer te wuti jëkkër ku ko ci amagul bu leen ñu fontoo armée nationale du Sénégal yéen waa Gabon ñoo leen gën a doon góor bat bu set foo ñu ne Sénégalais armée nationale du Sénégal mais vous êtes où vous êtes en train de dormir encore Macky Sall rey ci seen réew mi téeméeri nit ci bànneexu boppam tëj ñaari junni nit ñim ànd ak ñëpp di dem lu ko njur ngeen na yàgg lan ngeen di xaar kañ ngeen di intervenir ci Sénégal comme ni seen ndaw lay intervenir seen réew Macky Sall yi waaye bien fëru cëpp fu ko def mu taxaw ci monde bi li ñu jël ci boppam ak famille ak waa France bat bu set muy manipuler xeet bi man mënu ma loolu keneen mënu ko yéen a ko man dindi leen ko ci li mu nekk dindi leen politiciens yi ci li ñu ne premier ministre deuxième ministre député jaaykat yi xaalis jaaykat yi drogue boromi milliards 60 millions ñu sàcc ko ci këru jàmbur 1 milliard ngeen ne yàgg yéen takk der yëpp laa wax gendarmerie nationale police nationale armée nationale kañ ngeen di intervenir pour Sénégal laaj boobu laa bëgg ngeen tontu ma kañ ngeen koy def kañ ngeen di bàyyi politiciens yi kañ ngeen di bàyyi politiciens yi te def lu leen war ci réew mi daw leen ci gannaaw politiciens yi continuer leen ci loolu généraux yi capitaines yi commandants yi colonels yi continuer leen ak seen i grade politiciens yi di leen manipuler di leen mosal ci xaalisu réew mi ngeen dem ay oto ay vite ay privilèges te seetaan xeet bi ñuy dee amu leen benn jom amu leen benn jom bu ngeen amoon jom def ni seen i nawle yal nañu yàlla musal ci yéen a ñàkk jom am jom du lu ñuy wax ci làmmiñ ci jëf lay doon qu'est-ce que vous attendez 2000 personnes ci kaso bi ay góor ay jullit ñu tëj leen di yàq réew mi complètement jël suñu alal jaay yéen waa der yéen ngeen taxaw di seetaan police nationale armée nationale gendarmerie nationale kañ ngeen di génnee xeet bi ci lii yéen xanaa ay étranger ngeen ci réew mi kenn ku ne ci kër la jóge gis na waa këram ak waa koñam niñ sonne ak waa quartier am gis na waa xeet bi niñ sonne ngeen mën koo dindi politiciens yi ñëw fi toogal ci tubaab bi tànn benn doomu xaj teg ko ci digg réew mi ngeen di ko xoolaan muy manipuler réew mi di rey ci yéen téeméeri gone ñuy dee ci géej gi yoonam néew ci politiciens yi di leen seeya ba bu seen ñuy manipuler xeet bi di jaay drogue di falsifier xaalis di am ay privilèges di denc ay milliards ci seen kër yi armée nationale police nationale gendarmerie nationale bu Sénégal ngeen di seetaan politiciens yi ñoo xam ne takkuñu der formé wuñ leen dëgëruñ nekk seen kaw di leen noggatu xeet bi ngeen war koo dindi waa Mali dindil ko seen xeet waa Burkina Faso dindil ko seen xeet waa Guinée Conakry dindil ko seen xeet
waa Niger dindil ko seen xeet tey waa Gabon dindil nañ ko seen xeet waa Sénégal na yegg ba léegi bu ngeen amee compte boobu ngeen ñëw wuyu ma kañ ngeen koy dindi wala kañ ngeen di nangu ne du leen armée nationale pour le national pour le peuple police nationale pour le peuple que li nekkewu leen fi dara lu mooy ay civil ay politiciens ñoo leen di jox ordre am ministre tey fekk leen fa di leen manipuler ngeen di jàpp nit ñi fu ne comme xaj buñ yar ci kër pitbull allez trop rek nga màtt sa yoon néew ci xamoo lu mu la def te li la war dara ngeen ci defut armée nationale bu Sénégal kañ fan ngeen nekk police nationale gendarmerie nationale gis nga mbir mi su ngeen ko bëggee li ci seen biir ngeen koy njëkkee suñ jiitalee benn waay boo xam ne xamatul lan mooy devoiru police da ngeen ko fay jëlee yéen policiers yi suñ jiitalee benn waay boo xam ne xamul lan mooy devoiru armée nationale da ngeen ko fay jëlee yéen militaires yi suñ jiitalee ko xam ne xamul lan mooy devoiru gendarmerie nationale ngeen jëlee ko fa mais bu leen xool gradam yi grade yi dañ ko koo tappal pour mu jaar ci yoon bu ci jaaratul dagg leen grade yi teg ci suuf summi maxanaam mënoote ko tëj ko te jaarale réew mi ci siraatal mustaqim c'est ça la réalité c'est ça la vérité c'est ça pourquoi on vous paye alali miskin yi lañ leen di jox di leen ci fay weer ngeen di yóbbu seen kër yéen gendarmerie nationale police nationale armée nationale bu Sénégal kañ ngeen di doon pour la nationale pour le national kañ vous êtes là pour les politiciens vous êtes là pour les chiens vous êtes là pour ay criminels di rey nit ñi di jàpp nit ñi ci ay fen di leen bàyyi ci ay fen di manipuler dëkk bi di def xaalisu faux drogue addina bi doxeetul noonu yeewu leen armée nationale police nationale gendarmerie nationale yeewu leen li ngeen ne yàgg-yàggiral du noonu yéen a yor réew mi yéen lañ ko dénk luwaay ku ci nangutu jaar teg leen ko ci bu ci bañ ngeen dugal ko ci pot bu leen ko seetaan muy lor nit ñi ñu liñ dugal ci kaso yi kenn mënu cee dindi lii yéen a ko mën a dindi dindi leen ko wala ngeen démissionné yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi leen di woo ñu def benn say nañu def benn say benn takk ndax réew mi ñun rekk ko moom nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg loolu kenn ci ñun waru koo nangu na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur mooy bummi ku wax mu dóor saa su amee fenn dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen toog seen kaw te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare kon nañu bàyyi ragal gi ku gëm yàlla mënoo ragal nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal yor ko ba faw te kenn du wax kenn du ne d'accord maak moom kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis di ci woo Sénégalais yëpp yi nga xam ne gëm nañu justice bëgg nañu lu baax ci réew mi di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noon ñu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu bu mu jaar